mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. xam ngeen ne fan yi lañu génn dey doon nañu waxtaan ak yéen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon Muhammad waxoon naa leen ne way juróomu góor mi ngi tuddoon Abdullahi doomi Abdul Muttalib la woon. Abdul Muttalib moomu dey amoon na jeneen doom ju ñuy wax Abu Talib moom nag turam moo tuddoon Abdul Manaaf. Abu Talib moomu moo nekk waajur Seydina Ali. amoon na itam ku ñu wax Xamsatu, amoon na ku ñu wax Abbas, bokkoon na ci itam njaboot gu jigéen moom Abdul Muttalib amoon na ko te ka ci gën a ràññeeku di Safiyatu dem na ba am doom joo xam ne ci saxaaba yi la bokkoon ak ku ñu wax Xaakita. waxoon naa leen itam li warloon turam boobu di Abdul Muttalib, waaye waxoon naa ne Abdul Muttalib mi ngi nekkoon doomi Abdul Manaaf doomi Xusay doomi Kilaab doomi Murra doomi Kaxbu doomi Luxay doomi Xaalib doomi Fexlu doomi Malik doomi Nadar doomi Kinaana doomi Xusay doomi Mudrik doomi Ilyaas doomi Mudar doomi Nisaar doomi Maad doomi Adnaan doomi Udad. ñii de ñooy maami Seydina Muhammad yi boo toppee ci càllaleeg baayam gi. kon Muhammad sëtu yonent yàlla Ibrahima la. mi ngi juddu ci amul fiili di jamono ba nga xam ne ca lañ bëggoon a màbbu Kaaba ga ku ñu wax Abraham moom nga xam ne moo jëloon décision pour màbbu Kaaba googee. loolu nag mi ngi tommeeg juddug Seydina Isa ba mu amee juróomi téeméeri at ak juróom-ñaar fukki at ak benn, am sax ñu ne juróom-ñaar fukki at rek benn ba tegewu ca. diggante Seydina Muhammad ak Seydina Isa mi nga xam ne moom mujj ci yonante yi jiitu woon mi ngi toll ci juróomi téeméeri at ak juróom-ñaar fukk. Abdul Muttalib nag doomam ji nga xam ne mooy Abdullahi bi mu demee ba toll ci fukki at ak juróom-ñett la dem ci xeet wu ñu wax Bani Najaar wutal ko fa soxna Aminatu bintu Wahbin ci xeet bu ñu wax Bani Najaar. te jamono boobee nag ci la Abdullahi doon dem di commerce ca bori Saam di yàlla dogal am na feebar bu ko dal ci yoon wa ginnaaw ba nga xamante ni ne tukki woon na ca Saam bay dellu siwaat lu toll ci weer mu tëdd ko foofee mujj Abdullahi moom faatoo na ca xeetu Banu Najaar nekk ca boori Madina fa la mujj faatoo. bi muy faatu nag mi ngi fekk soxnaam sii di Aminatu ñu mayen ko tolloon ab diggante. am na ci ñoo xam ne sax wax nañ ne boobu mi ngi fekk mu nekk ëmb bu ndaw toll ci ñetti weer ba juróom-ñeenti weeram ya mat. tombeek amul fiili moomu di at moomu ci la daal di am nag jëmm ju tedd ji ñu fas yéene waxtaane muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon Seydina Muhammad gane na àdduna te fekkante fekk waa juróom bu góor. kon Seydina Muhammad amul kenn ku mbokkal baay. am na nag ay doomi baay yoo xam ne seen baay de ay mbokk lañ ku ci mel ne doomi Abdul Muttalib yi ma leen waxoon ndax Abdul Muttalib wax naa ne moo jur Abdullahi waaye nag moo jur Abbas ak Xamsa moo jur Abu Talib. kon ñii seeni doom day doomi baay lañ ci Seydina Muhammad. kon Seydina Muhammad amul doomi baay ju mbokkal benn baay ndax moom day bi muy gane àdduna fekk na baayam faatu te mooy taawu baayam. bis bi muy gane àdduna itam mi ngi fekk maamam jooju nga xam ne moo jur baayam bi nekkoon ca Kaaba ga di ko wër ndax booba ñoom dañ daan màggal Kaaba ga jamono bu nekk rek ñu fay dem di ko màggal ak di ko wër. bi Aminatu bintu Wahb bi ni yeewee ko ñu dem wax ko loolu ma nga tommeek bisub altine fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu. bi ñu yónnee ci Abdul Muttalib wax ko ne ko sa doom ji nga xam ne moo faatu bu yàggutoon dey muy Abdullahi soxnaa si fi bàyyi yeeweeku na. dafa daal di dem jëli doom ja yóbbu ko mu wër Kaaba ga. bi mu wëree Kaaba ga nag ba noppi ci la ko wutal turam woowee di Muhammad. kon Seydina Muhammad turam wi maamam moo ko tuddee muy Abdul Muttalib waaye fekk ndiw fi baayam. kon Abdul Muttalib moo ko tuddee turu Muhammad wi. turam woowu di Muhammad nag ñëw na ñeenti yoon ci alxuraan. boo demee ca suuratul Fath aaya 29 danga fekk Muhammadu rasulullahi wala siina maahu asidaau alal kufaari ruhamaau baynahum. ca suuratul Ahsaab ca aaya 40 maa kaana Muhammadu aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyyin wa kaana llaahu bi kulli shay'in alima. boo demee ca suuratu boobu nga xam ne mooy suuratu Muhammad wala siina amano wa amilu saalihaati wa amano bima nusila ala muhammadin wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. ca suuratul Imraan 144 am na weneen tur bu ñu koy woowee mooy Ahmad ñëw na ci alxuraan benn yoon. fa Seydina Isa mi nga xam ne moom moo mujj ci yonent yi ko jiitu woon doon junju wa isxaala Isa ibn Maryam yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawraati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. doon Ahmadu tur yu bari la amoon waaye bokk na ci turam yi ci gën a ràññeeku
muy Mohamed Ahmad Mahmoud Hamid Mamun Ahid Wahid Mahi Xaasir Aqib Taaha Yaasin Shahir Tahir Mutahir Tayyib Zahir Rasul Nabi Rasulur Rahma Qayyim Jaamix Muqtafi Muqafa Rasulul Mulahim Rasulur Raxa Kaamil Iklil Mudassir Musammil Abdullahi Habiballahi Safiyullahi Najiyullahi Kalimullahi Xaatimul Anbiya Xaatimur Rasul Muhyi Munji Muzakkar Nasir Mansour Nabiyur Rahma Nabiyu Tawba Xarisun aleykum Mahlum Sahir Zahid Sahid Masxud Basir Mubasir Nasir Munasir Nuurun Sirajun Misbaax Huda Muhdi Munir Daaxi Madhu Mujib Mujab Xafi Xafiyun Afuwun Waliyun Xaqun Qawiyun Aminun Karimun Mukarimun Makinun Matinun Mubinun Mu'mil Wusul Suu Quwa Suu Xurma Suu Makaan Suu Issa Qadama Sidhi Rahma Bushra Xawsun Xaysun Xiyaasun Nixmatullahi Hadiyatullahi Urwatul Wusqa Siratullahi Siratul Mustaqim Fikrallahi Sayfullahi Xisbullahi Najmu Saqib Amiyun Muxtaarun Ajbar Jabbar Abu Xaasim Abu Tahir Abu Tayyib Abu Ibrahim Musafix Safiix Saalix Muslih Muhaymin Saadix Musaddix Siddiqun Sayyidul Mursalin Imaamul Muttaqin Xalilur Rahman Barru Mubarru Nasix Naasix Wakil Mutawakkil Kafil Safiq Muqimu Sunna Muqaddas Ruuxul Xudus Ruuxul Xaq Ruuxul Xiska Fun Muktafi Mublaq Saafi Waasilun Mawsulun Saabiqun Saa'iqun Muhdi Muqaddam Asis Fadil Mufaddil Fatix Miftaax Miftaaxul Rahma Miftaaxul Janna Alamul Iman Alamul Yaqin Dalilul Xayraat Musaxixul Xasanaat Muqibilul Asaraat Safuuxun Anizalaat Saaxibul Samaax Saaxibul Maqaam Saaqibul Qidam Mawsuul bil Aysati Maxsuul bisarafi Saaxibul Wasila Saaxibul Sayfi Saaxibul Fadli Saaxibul Arzaq Saaxibul Xujja Saaxibul Sultaan Xatibul Imam Saadullahi Kaasiful Korob Mustafa Mujtaba Murtada Muntaxa. ak yeneen tur yoo xam ne bokkut ak yi waaye yëpp benn bu ci nekk rek daan nañ ko woo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu ëpp ci mbindum Serigne Touba yi tur bu ci nekk da nga ko ca gis. bi mu wootee nag ki njëkkoon a dugg ci lislaam moo di soxnaam suñuy wax Xadijatu bintu Xuwaylid kon jigéen moo njëkk tàbbisi ci lislaam. ginnaaw bi Xadija duggee nag ci lislaam lu bari ci bindkat yi dañoo wuute ci ki ci topp ndax ñi dañoo wax ne Aboubacar Sadiq moo ci topp waaye ñi dañoo wax ne Ali ibn Abi Talib moo ci topp. ñi ne Aboubacar moo ci teg it nag dañoo wax ne Aboubacar day moo nekkoon xaritu yonante bi dawuñu réeroo ci dara lépp lu muy def it da ci waxtaan ak moom bi mu yëgee mbir mi ba mu ko waxee ca saasa la daal di gëm. waaye ñi ne déedéet Ali ibn Abi Talib day ci kër Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yaroo ca kër ga la ne woon ndax waxoon naa ay jamono day ba bekkoor ba amee dañoo séddoo woon njabootu Abu Talib ndax Abu Talib dafa néewoon doole ginnaaw bi ñu séddoo njabootam googee nag Ali mi bokkoon na ci ki féetewoo ak Seydina Muhammad Ali ibn Abi Talib moom mooy góor gi nga xam ne moo njëkk dugg ci diine ji. wax nañ ne bi muy dugg itam moom Ali mi ngi toll ci juróom-ñetti at am ñoo xam ne dañu ne fukki at kon Ali dugg na ci lislaam doon ak gone ñu koy wax karamallahu wajhahu kon Ali dugg na ci lislaam toll ci juróom-ñetti at mbaa fukki at. Aboubacar Sadiq daal di dugg si moom it bi muy dugg ci lislaam mi ngi toll ci fanweeri at ak juróom-ñett. Muhammad ko magee ñaari at am na ci sax ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day moo magee Aboubacar ñaari at ak ñeenti weer ak fukki fan waaye lu ci wér ba wóor daal mooy yonente bi muy woote fekk na moom ñeent fukki at. Aboubacar bi muy dugg ci lislaam mi ngi toll ci fanweeri at ak juróom-ñett kon yonente bi moom ak Aboubacar Sadiq. mbir moom mi dem béykat ci ko ñu wax Subayru ibnu Awaam ibnu Xuwaylid ibnu Asad. Subayru moom ba mu ko déggee nag dafa daal di dugg ci lislaam wax naa ne mi ngi tuddoon Subayru ibnu Awaam ibnu Xuwaylid ibnu Asad ibnu Abdul Xufa al Uraysi ñu ko daan dàkkantele nag ibnu Abdallah. yaay mi ngi tuddoon Safiyatu bintu Abdul Mutalib kon Safiya mii ma doon wax ci doomi Abdul Mutalib yi naa leen am na doom joo xam ne mujj na bokk ci saxaaba yi kon moom moo jur Subayru ibnu Awaam kon Subayru ibnu Awaam mi doomi bàjjan ci la ci yonante bi ndax ba yaayam ji nga xam ne moo ko jur di Safiyatu mook Abdullahi mi bàyyi Seydina Muhammad ñoo bokk benn baay waaye bokkuñu yaay kon ñoom ñaar doomi bàjjan lañ. moom Subayru daal di dugg nag ci diine ji bi muy dugg ci diine itam mi ngi toll ci fukki at ak ñaar am ci yeneen bindkat yu na fukki at ak juróom kon diggante boobu la duggee ci lislaam muy fukki at ak ñaar jàpp fukki at ak juróom ci la Subayru ibnu Awaam daal di dugg ci lislaam.
waaye mujj nag dañu ko rey. ñi ngi ko rey ginnaaw bi nga xamante ni maxrakatu Jamal amoon na te doxoon ci diggante Ali ak Aïssa. loolu ma nga tombeek atum fanweer ak juróom-benn ca gàddaayu yonent bi. loolu mi ngi nekk ginnaaw bi fi yonent bi jugee la. kon ki nga xam ne mooy Subayru fukki atam ak ñaar jàpp fukki atam ak juróom ci la dugg ci lislaam dañ koo mujj rey ci jamono yi ji nga xam ne mooy jamonoy maxrakatu Jamal. am na keneen koo xam ne daal cay topp nag muy ku ñuy wax Talxata ibnu Ubaydallah ibnu Usmaan ibnu Omar ibnu Kaabu. kii de daan nañ ko dàkkantelee Abi Muhammad al Fayaad. di taxoon ñu koy woy te mooy dafa nekkoon nit ku tabe koo xamante ni lu mu am da koy joxe. bokkoon na itam ci fukk ñi nga xam ne ëllëg dañ leen di bégale àjjana. yonent bi itam daan na ko wooye Talxatul Hakim ndax ko xereñoon la woon. ñii di ko wooye itam Talxatul Jawaari. ku daan dimbale la nit ñi ci jamono boobu mu nekkoon yàlla da ko mayoon ba noppi mu daan dimbalee nit ñi. waaye itam bañ demee ci xare Uxud xare bu metti boobu nga xam ne sonaloon nañ fi yonent bi moom moo làqoon yonent bi wéeru ci moom ba balu fett guñ nar a jam yonent bi rek mu dal ci kawam moom Talxa moomu. te moom Talxata mii nag ñu ngi ko rey moom itam ca ginnaaw maxrakatu Jamal lañ ko rey moom it muy xare bi doxoon ci diggante njabootuk Aliin ak njabootuk Aïssa. kon xare boobu ginnaaw bi mu wéyee bari na ñoo xam ne ci lañ leen faat ci saxaaba yi ndax waxoon naa léegi ci lañ faat Subayru tey jii itam Talxata moom ci lañ ko faat. te waxoon naa leen Talxata ab jàmbaar la woon joo xam ne ci jamono yonent ba xare bu ci ñëw daan na ca ràññeeku ba ñëpp xamuñ njàmbaaram. am na ku ñu wax Saïd ibnu Saydi ibnu Omar ibnu Lufay. moom Saïd mii nga xam ne mi ngi nekkoon doomi Saydi moom it mbokk la woon ci Omar ibnu Xataab ndax soxnaam suñu wax Fatimatu doomi Omar ibnu Xataab la. am na ku ñu wax Ubaydu muy Ubaydatu ibnu Xaaris ibnu Abdul Muttalib. Xaaris mii nag di bàyyi Ubayda moo nekkoon taawub Abdul Muttalib mi maami yonent bi. kon gis nga Ubayda mi mbokkum yonent bi la ndax bàyyi ko Ubayda mooy taawub maami yonent bi di Abdul Muttalib ndax woon naa leen Abdul Muttalib moo juróon Xaaris ak Abbas Hamza Abdullahi Abu Talib ñoom ñii genn xeet wi lañ. Xaaris moomee nag di taaw ba moo jur Ubayda mi dugg ci diine ji. kon Ubaydullah mi ginnaaw bu mu duggee ci lislaam ba noppi am na keneen ku ñuy wax Abdullahi te mooy Abu Salama di Abdullahi ibnu Asad ibnu Hilal al-Xuraysi. yaay mi ngi tuddoon Barada bintu Abdul Muttalib. moom itam mbokk la ci yonant bi ndax yaayam itam jigéen la woon te mi ngi bokk ci juróom benni doomi Abdul Muttalib moom kon yonent bi ay mbokkam la njëkk a dugal ci lislaam ndax ñoo ko gën a jege ñoom la doon woo ba ñu dugg ci lislaam. kon wax naa leen ne jigéen moo njëkk a tàbbi ci lislaam waaye jigéen lañ njëkk a faat ci lislaam muy ku ñu wax Sumaya moomu moom itam ñu ngi ko faat ci jamono bi nga xamante ni ne lislaam ji jóg na kon jigéen a njëkk a faatu ci lislaam jigéen a njëkk a dugg ci lislaam. yonent bi di continuer wooteem ba ko ñu wax Abdurahman ibnu Xawfin dugg ci lislaam kon Abdurahman ibnu Xawfi dugg na ci lislaam. moom nag mi ngi juddu ginnaaw bi yonent bi feeñee jamono ba am fukki at kon yonent bee ko mage fukki at. mi ngi jébbaloo itam ca Daarul Arxam bi mu jébbalu mi ngi am fanweeri at kon Abdurahman ibnu Xawfi yonent bee ko mage fukki at. te yonte bi mu woote am na ñeent fukki at moom bi mu jébbalu kon mi ngi am fanweeri at kon ñi ñëpp ci ñetti at yu njëkk yi ci lañ dugg ci lislaam. Abdurahman ibn Awf itam ku amoon alal la woon bokkoon na ci fukki nit ñi nga xam ne dañu leen di bëggale àjjana bokkoon na ci ñi àndoon ak yonte bi ci ndoorte moom it bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon dem Éthiopie waaye bokkoon na ci ñi gàddaayoon dem Madinatul Munawwara
ku daan goreel ay jaam la. gore nañu toll ci fanweeri jaam yoo xamante ni ne moo leen teggeel ci seenu ndodd ak njaam lu toll ci fanweeri nit. te jamonoy xare Uxud day jam nañ ko lu toll ci 2 fukki fet moom Abdurahmaan ibn Xawfi. bi muy dugg ci lislaam it nag mi ngi am fanweeri at waaye mi ngi faatoo ci ginnaaw bi gàddaay gi amee fanweeri at ak 2 ci la faatoo moom Abdurahmaan ibn Xawfin. am na ku ñu wax Saxdu ibn Abi Waqaas moom it daal di dugg si ci lislaam bi muy dugg si mi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñeent. Saxdu ibn Abi Waqaas moo njëkk a sànni fett ci lislaam kon waxoon naa leen ne Xadija njëkk dugg ci lislaam Saxdu ibn Abi Waqaas moo njëkk a jàmbalu fett Sumayata moo ci njëkk faatu. te ki nga xam ne mooy Saxdu mi it wax nañ ne moom lañ njëkk a tuur deretam ci lislaam te mi ngi bokkoon doon ci fukk yi nga xam ne ëllëg nañ leen bégale àjjana. mas na dikk ci yonante bi itam wax ko ne ko man de dama bëgg nga ñaanal ma lu ma ñaan mu nangu yonante bi daal di koy ñaanal daal di koy dénk ne ko del lekk lu lew. moom Saxdu ma muy sàmmanteeg la ko yonante bi wax ba ñëpp dem ba ràññe ne Saxdu lu mu ñaan rek mu am lu mu ñaan mu am. ba yonante bi daan leen moytuloo tooñ Saxdu ak ñaanam ak ñaan yàlla ak Saxdu daan leen ko moytuloo saxaaba yi kon Saxdu mi mujjoon na dem ba lum ñaan yàlla def ko waaye ak mujjam nag doontoon gis bis itam saxaaba yi wax nañu ko yow day loo ñaan ma am te ngaa ñaan sa borom mu xippil la sa bët yi mu ne xamal leen ne yàlla mi ma ko teg xam na li tax mu teg ma ko te jaam dafa war a nangu dogalu boromam. ba muy faatu itam a nga faatoo ca këram googee ñu mujj ko indi denc ko ca Madinatu Munawwara toxale ko foofu indi ko ca Madina. ñii ñëpp nag ñu teel a dugg ci lislaam lañ ñooy kuréel bu njëkk bi nga xam ne ñoom dañoo teel a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wooteem bi nga xam ne moom la doon woote. Muhammad di woote ñuy dugg ci lislaam ba ku ñu wax Omar ibn Khattab daal di dugg wax nañ ne que bi mu dugg ci lislaam mi ngi fa fekk lu toll ci fanweeri nit ak juróom-ñeent kon limba ma nga yokk léegi nag egsi nañ ci jàmbaar joo xam ne ko siiw la woon muy Omar ibn Khattab daal dugg si ci lislaam moom itam yonte beeku ma nga fukki at ak 2 waxoon naa ne mooy bàyyi Xafsa mi nga xamante ni moom mooy soxna sa Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. yonente bi it di Seydina Muhammad day mboolem saxaabaam yu njëkk yooyu di xulafaa ur-raasidiin ñeent ñoo ñëpp ay gorom lañ ndax wax naa leen ne day Abubakar Sadiq mooy waajuru Aïsa mu nekkoon soxna si yonante bi waaye Omar ibn Khattab it moo nekkoon waajuru Xafsa mu nekk soxna si yonante bi. Ali itam moom lañ mayoon Fatima waaye Usmaan itam yonante bi may na ko 2 doomam kon ñoom ñëpp ay gorom lañ. yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam lépp ci bindkat yi ñëpp li ñu wax ne fukki soxna la amoon ak 2 bokk na ca Xadijatu bintu Xuwaylid ak ku ñu wax Sawda bintu Sam'a ak ku ñu wax Maymunatu bintul Xaaris ak ku ñu wax Aïsatu bintu Abi Bakar Sadiq ak ku ñu wax Juwayri bintul Xaaris ak ku ñu wax Seynabu bintu Xusayma ak ku ñu wax Ramlatu bintu Abi Sufyaan ak ku ñu wax Safiyatu bintu Xayay ibnu Axtab ak ku ñu wax Xafsa bintu Omar ibnu Xattaab ak ku ñu wax Hind bintu Abi Umayya al-Maxsumiya Ummu Salama ak ku ñu wax Mariya al-Qibtiya Zeynab bintu Jaxs kon yonent bi amoon na fukki soxna ak 2 daal di woote nag ci lislaam nit ñi daan dugg ci lislaam
Muhammad itam doonoon koo xam ne nit ku rafet ay jukka la waaye itam doon nit koo xamante ni ku yàlla mayoon la mboolem yonent bu ne fi jaaroon ak may ga ko yàlla may daf ko dajalewaat ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi nga xam ne ñoo ko daan jege di saxaaba yi wan nañ leen loo xamante ni ne xam nañ ne kii de yàllaa ko yónni ba tax lu mu leen wax duñ ca teg baat ndax dañ koo gis mu jëf ñëpp gis ko. yonent bi itam ñoom ñëpp xamoon nañ ne ak ñaam dafa nangu woon te itam lu jëm ci wàllu kéemaan yàgg na leen cee wan lu bari. ñi nga xam ne nag ñoo gis yonent bi yàgg naa def ñuy gis ci tegal seen bopp seen bët bokk na ci ay kéemaan yoo xam ne yonent bi def na ko ñoom ñëpp ñu gis ko mu doon yu ràññeeku. lu jëm ci wàllu ñaan day wax nañ ne ku ñu wax Ibnu Akwa jëmm la joo xam ne ab dawkat la woon bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ daan kursoog fasi naaru góor yi daan bokk ci ñiy jiitu mooy Ibnu Akwa moomee waaye benn bis dafa damm woon ñu yóbbu ko ci yonant bi yonant dafa ñaan daal di koy raay tefli ko ca boobu la tàqali ko damu damam boobee ñoo xam ne lii moom ku mel ne ñoom rek du ko man. jële nañ ci ku ñu wax imaamu Tabaraani mu jële ci ku ñu wax Umayrata bintu Mas'ud mu wax ne ñoom day dañoo def benn délégation demoon seeti yonant bi toll ci juróomi nit bi ñu duggee ñi ngi fekk yonant bi di lekk ndawal bi ñu agsee ba nuyu ko ba noppi rek dañ ko fekk muy lekk ñaan ne ko ci li ngay lekk di lañ bëgg mu yëkkati ci ndawal gi jox leen ñu ne ko ci li nga sexoon di ko yëy ci lañ bëgg. imaamu Tabaraani moo wax loolu mu ne ginnaaw bi nga xam ne wax nañ loolu yonent bi sàqami ndawal gi mi roon jox leen ko ñaar di koy lekk ñoom juróom ñooñu day bis ba ñu ko lekkee lañ daal di tàqali ko xetu gémmiñ ci seen giirug dund seen gémmiñ gi xet gu neex la doon xeeñ. jële nañ tam ci ku ñu wax Abi Xumaamata mu wax ne dafa am ci jamono yonent ba jënn jigéen ju ñaawoon làmmiñ koo xam ne jëw ak nett li rek lan liggéey comme yàq sab der du sawar a jaar fa nga ko yàqe. jigéen jooja nag benn bis Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël ndawal sàqami ko ba mu yegg jox ko mu sàqami ko wax nañ ne bis boobee ci la mujjee wax lu ñaaw ci làmmiñam mi tudd yàlla ak di ko sàbbaal ak julli yonent bi ci la nekk woon ba ni mu faatoo kon ndekk yonent bi léppam daa barkeel ba lu mu laal rek mu barkeel te loolee ku ñu wax Abi Xumaama moo ñu ko nettali. am na ku ñu wax Jaxfar radiyallahu anhu nettali na ne ay jamono day Xasan ak Xuseynu dañoo maroon lool am ndox muñ naan mu fa te jamono yonent bi leen mar woowu jaaxalee nag ndax ndox dafa manqué woon ci la yonent bi jël Xasan mi nga xam ne mooy magi Xuseynu daal di tàllal làmmiñam moom yonent bi teg ko ci gémmiñu ko Xasan bis boobee ci la Xasan gëj a mar wuñ xam liirut ay fan yoo xamante ne Xasan maratut Xuseynu maratut. Ali ibn Abi Talib day benn bis itam waneen daf ko dal waneen bu metti bi ko yonent bi yëgee daf koo ñaan daal di cay tefli bis boobu la tàqali ko waneenam wax te ay bëtam ci la gën a leere moom Ali ibn Abi Talib. am na ku ñuy wax Xataada moom day ca jamonoy xare ba mu demoon di Uxud wax nañ ne dañ ko fa dóor ba bët bi génn bi bët bi génnee di lang rek ci la ko yonent bi jël ñaan li muy ñaan boole loxo beeg bët bi taf ko ci kanam ga bés boobu la bët bi lay mujjee yëg mettitu bët mbaa yàqu-yàqu yi bët ba ni mu faatoo bët yi dafa leer tey gis-gis bu rafet te moom Xataada moomu ma ngi ko dale woon ci benn xare ñu dóor ko fa bët bay lang yonent bee ko delloowaat. wax nañu itam am na génn teen boo xam ne mi ngi nekkoon ci këram benn bis dafa tànq ci baag bi ndox daldi naan bi mu naanee ba noppi daldi sotti desoo ca ndox ma moo mujj dàq ca mboolem teen ya nekkoon ca Madinatu Munawwara ginnaaw bi yonent bi naanee ñaan daldi sotti desam boobee kon teenam boobee mujj nekk teen bu neex boo xam ne moo gën a neex ca Madina te itam wax nañ ne sax am na benn teen boo xam ne ba mu fa nekkee ndox ma weex ba jaaxal leen bi ko yonent bi yëgee ndox ma dafa safoon xorom ba mel ne ndoxum géej bi ko yonent bi yëgee
dafa dem ñaan daat cay tifli ndox ma boole sedd ak neex ba ñëpp ràññe ne ndox mi ak ndox ma fi njëkkoon a nekk bokkut ba ñëpp di ittewoo ndox moomu muy teen bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon. te loolee ku ñu wax ibnu xajar moo ñu ko nettali di wax ne uutee nabi sallallahu alayhi wa sallam bi dilwin minal maa'i fa sariba min dilwi suma sabba fil bi'ri fa faaxa minha misla raihati misk. nee na bi mu naanee ba sotti ko ci rek teen bi dafa boole neex ak neexeet te teenam ba ca kër ga itam wax naa ne kër ba mu ci teflee rek la ndox ma neex ba jaaxal leen te noonu la ko continuer it nag. kon yonent bi yàgg naa wane kéemaan goo xam ne saxaaba yi gëm nañ ko te gis nañ ko te xam nañ ne lii ku yàlla yónni wut mënoo ko. loolu lépp rek day gën a dëggal woote bi muy woote bañ gën a xam ne lii ñu nekk mooy dëgg. jël nañ ci ku ñu wax bay xaq yu mu ne buñ daan dem ba yawmul asura di bisub tam xarit googu dey yonent bi da daan dajale xale yu ndaw ya ñu yóbbul ko kenn ku ci nekk dalay sexalal làmmiñam daal di wax seeni waajur bi si tey bu leen kenn nàmpal xale yooyu duñu xiif duñu mar benn yoon te kenn ku ci nekk catu làmmiñ rek lay dugal ci sa gémmiñ gi. kon yonent bi yàgg naa def kéemaan koo xamante ni saxaaba yi teg nañ ci seen bët. am na ku ñu wax jaabir dey moom dafa mës a ñëw seet si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee fekk ko mu nekk ci xiif bu metti moom jaabir bi mu gisee mbir mi muy yéem ko ca daal dellu ca këram mu wax soxnaam ne ko yonent bi tey ni ma ko fekk dama bëggoon jël benn gàtt defaral ko ba mu ñor ñu bette ko jox ko ngir jëmmi yàlla. soxna si itam daal di sawar ci lool lool daal di génne gàtt bi jàppale ko ñaar di koy fees defar ko ba mu mel na mel ñu yóbbu ko jox ko rasulullahi. yonent bi kontaan lool ci loolu daal di woo saxaaba yi nekkoon foofu jamono boobu ñu def ko ay kuréel bu ñuy duggee lekk génn ñee dugg lekk génn mu xamal leen ne bu kenn damm yax bu kenn fett yax kenn ku ci nekk na nga lekk waaye bul damm yax. mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo duggoon di lekk bi ñu lekkee ba noppi yonent bi daf leen a woo ba ñëw mu jël benn yax daal koy fëgg ci yax yi mu ne waat futeet doonaat am xar mu ne ko yàlla mi nga ko doon defal nangu na ko te fay na la am nga yoolu bu joxe ñamu xar ba ñëpp di xewloo ci mbir moomu nag jaaxal leen ndakate kon yonent bi daan dekkal. ki defoon loolu mooy jaabir. am na itam benn xare boo xam ne ba ñu fa demee yonent bi dafa jël benn bànqaas ci garabu tàndarma yi la fàq rek jox ko benn saxaaba mu doon jaasi mu di ko xeexe. biñ demee xare Badar itam wax nañu ci la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di tibb loxob xeer muy sàbbal yàlla mu wax ca la muy wax jox ko Abubakar Sadiq téye xeere di sàbbal yàlla maa di koy xalab mboolem ko xeere daloon rek ba xare Uxud ñëwee faat nañ la. kon Muhammad yàlla daf ko mayoon mu doon yonant bu mat sëkk ak yonant doonoon ku rafet ab xol di ko rafet am xel di ko rafet jëfit nag doonoon ko rafet jëmmu. ci taarub jëmmam jooju day wax nañ ne yàlla mi ngi ko defaloon karaw gu gudd gu liis gu rafet gu wàcc jëbu leer bu rafet la ko yàlla mooy nit nag. ab gisam day wax nañ daan gis guddi di gis bëccëg moom daawut soxla mukk lu muy niitoo daan gis guddi di gis bëccëg te itam wax nañ ne ni muy gisee ci kanam lay gisee ci ginnaaw kon rasulullahi daan gis guddi di gis bëccëg di gis ci kanamam di gis ci ginnaawam. ak dégg mi tam foo ko natt weesu na ko lu nit ñi daan wax rek daf ko daan dégg gu set a leer. yàlla defoon ci moom itam barke. waaye ginnaaw jagle yi nga xam ne yàlla mooy nekk ko yépp nag teew ko wàcc di ànd ak nit ñi
ba kum ko bënut doo ko xam da daan xiif di mar di dox ba sonn tëdd di nelaw di xamal nit ñi ne day yàlla moo nu bind te lépp lum ñu mayit joxuñu ko ngir ñu koy xeexe mbaa ñu di ko namboo waaye saa yu wane ko jote rek mu am lum ci wane kon rasulullahi li mu def ci ay kéemaan bu ñu ko toppoon émission bi dana jeex te du mat. am na benn yahudiya bu bon boo xam ne jigéen la woon te jamonoy yonent ba ci xaswatu bànni hawazim dafa am jenn jigéen joo xam ne daf ne waaw Muhammad mi lu mu gën a bëgg ci lu ñu lekk ñu ne ko ah moom de bëgg na supp mu dem waajal benn suppam daal di koy defar daal di ci def posen waaye ñu ne ko waaye nag moom yàlla gën a tee bëgg nag bi mu defee posen boobu nag mu def posen ba ëpp ca yeel yi jurgam ko indil mu daal di wane ak mbaax daal dikk daa ne leen yéen de xam naa ne yéen a ngi nekk ci xare bu métti ngeen dëgmal nii te xam naa ne xiif ngeen tiiru leen lu ngeen lekk moo tax ma dimbalee leen di ci seen xare bi waayal ko moom yahudiya boobu. waaye bi mu ko tegee rek am na ci benn saxaaba boo xam ne moom da caa daal di ñam moom dafa faatu moom mujj gi waaye nag yonent bi ba mu yëkkate yaxu yàpp wa rek la ko yax ba xamal ne ko ana mas moomun man de dañ maa tooke ci la Muhammad wax ñu àndoon ne bu kenn lekk ndaw si dafa def posen ci ñam bi ci lañ xam ne ndekete yonent bi la muy yëg ñoom duñ ko yëg ndax su ko yonent bi yëgutoon ñoom ñëpp koy lekk duñ jot dem ci xare ba dañu daal di faatu mu noppee. kon Seydina Muhammad ñëw na mi ngi woote ci lislaam wax naa leen ay turam wax naa leen ñi njëkk dugg ci diine ji wax naa itam ay soxnaam ak yenn ci yi nga xam ne def na ko waaye lim def wax naa leen kenn mënu koo lim ndax ba mu fi jógee ba léegi saa yu nit ñi xëy di waxtaan ci dundam te du jeex li ñu doon cërale ci waxtu wi dafa daal di mat waaye li ñu war a waxtaan Seydina Muhammad moom xaajul kon fii lañu koy daal di yemale di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 yàlla mi borom jàmm nekk te am jàmm te kum defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.